téléspectateurs Mbour FM TV nuyu nañ leen ziar leen jox leen seen yi way baax baax j'espère que ñepp yeen ngi ci jamm gërëm leen sant leen nak di leen wax ngeen dal jamm encore une fois seen émission tour de table tay nak ma kay and ak timu dimanche donc ñom lay andal tay ji ci émission bi donc oustaz ismaël sen mi nga xamantene ñew waxtaan ak ñun ci suñu diiné and ko ak fatou mi nga xamantene mom dinañu indi les vertus yi nga xamantene ño am dans les fruits et légumes Jamil nak dina ñëw ak ñun ci information way tay Jamil dama koy inviter mu tok wa tay day tok ak man ba fin wa émission inshallah gërëm équipe technique bi Rokhaya ak équipe bi mu andal yépp donc Jeylani donc gërëm leen sant leen bu baaxa baax j'espère que yeen nga ci jamm yeen ñëpp di leen nuyu di leen gërëm di leen sant gannaaw nak ba ñu joggé ci li nga xamantene mom moy gamu gi tay nak oustaz Ismaël Sen mi ngi ni xamna dina waxtaan ak ñun touti rek ci gamu gi ak yoyu ak liñ ci jotta dox inshallah Oustaz, nuyo baangi nonu alhamdulillah rabbil alamin dal ya oustaz ana ma sha Allah juzitti khairan wa kufitti sharran wa la laqaiti fima baqaiti durra subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim ayyuha al mushahidun al kiram nuhayyikum tahiyatan mubarakatan taybatan min indillah naqulu lakum salamu alaykum wa rahmatullah ginaaw biñu sante yalla subhanahu wa ta'ala julli ci yonent bi alayhi salatu wa salam ñu nuyu len ziar len tabarakallah ikibu dimas bi jeñ neew bi te ko ci loxo sayyida awa madame gudjabi ziar ko ndokele ko sayyidi jamil ñu ziar ko sama journaliste bop waaw mi ngi non de mom motax may deglu sunna ndax français ba waaw ma sha Allah ay français am dafa neex ma sha Allah ni sayyida fatima tabarakallah nuy soxna yitte yep ndokale len ci gamu gi ñu jugge yanna yalla def nangul lepp amin ya rabbi ci barkenti ñu tambali ci bismillah jeexat ak alhamdulillah rabbil alamin shukran nak ya oustaz fatou madame gudjami ñu lay fay ma ngi leen di nuyu yeen ñep comme niñ koy faral di waxe rek mbekté lañu am ak contentement sa yu ñëwé tok ci plateau donc ñu ngi lay délo ñukkal bu baax aussi di nuyu ki nga xamantene mu ya oustaz di nuyu ki nga xamantene moy tonto jamil xamna comme dañ koy gatt rek ñu bay ba ci kanam ñu indi liñ ñu indi dencha tay ji nak amna dama indi lu am solo de nga mako dank ba la ñuy door lool dafa baax ci amna ci ñu mu baax te amna ci ñu mu baax waaw lool jamil Jamil nuyo mangok fayna la bu baax baax madame gudjabi di contane aussi ci ñi nga xamni ñoon lañ bokal plateau bu ya oustaz di nuyu également fatou di contane bu baax baax aussi ci ñi nga xamni ñoy ñi sétane sa suñu ndax ñom lañuy wétaliko waye tam ñun lañuy wétaliko deug le donc def ci soti ci def ci la deug le deug le di contane bu baax baax ci ñom di nuyu également la directrice Issa Dior Sall ak équipe bi yépp bayu ñu kenn madame gudjabi wa kay mi ngi nonu nuyu directeur Issa Dior bu baakha baakha baax ci li nga xamantene opportunité bi nga xamantene defal nañu ko waye nak gannaaw bañu gamo ci jamm ak salam donc ma ngi nuyu bu baax di gërëm bu baax di sante bu baax madame Tambedou Marie Mboup ak wa kërëm machallah buma ko nuyo ziar ko rek moy ziar na njabotam gi yeb gis na len ci taxaway bi nga xamantene am nañ ko dédé ami yow ak goor ñek ñom ñep machallah damay bañu lim damay bo libé da ngay juum wala doomatal gërëm bu baax binta i tamit ak njabotam defena ñaar ñoñ biñu len limé rek lim nañ kullu ko xamantene njabotu maître Tambedou nga gërëmat len santat len ci dalal bi nga xamne dalal nañ ñuko yaatal ñuko ci gamu gi ak ngeenel yi nga xamne dajé nañ faak ñom machallah je le répète parce que daf ma marqué bu baaxa baax oustaz nga ñoo dajé ko xamantene ñu ngi koy tuubal ci gamu lolu xéewal la ñu leen deet ne way nga dajé juroom ñetti personne yo xamantene ñu ngi leen di duggal di leen jox wertu ci jaan lolu yok na doon xéewal dajé waat ak seigne Babacar Sy lolu duma ko lolu dama koy répété waat waaw di ngi nonu mari di la gërëm di la sant bu baaxa baax mbuuwa jali commandant di ñaan yalla ñu téwé ko ay at yu bëré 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 mu ngi nonu acca ngeen dal ci jamm ci suñu émission tour de table xamna leen bala may ñu ci oustaz ak jamil damay jëk dal ci fatou mi nga xamantene ne tay amna lu am solo lo xamantene indil nañu ko fatou madame gudjabi merci beaucoup lima len indil mom dafa nek lo xamantene lu bax ci wergu yaram doomu adama comme niñ koy faral di waxe nit ki man nga nek ci sa rew nga gis ay garab yo xamantene c'est 100% naturel mën na la fajj mais comme niñ koy waxe rek sénégalais mom comme dama koy mëno sénégalais bo xamantene comme amul confiance ci bopam que ne ci réew mu më nek mëna fa fajo koku du nexa faj ta pharmacie ñi dem dépasser xaaliss bu bëré bëri am nañ ay ganjaf yo xamantene ñu ngi fi ci réew mi ta bo bës boko utiliser da ngay gis sa wërgu yaram motax nak tay nak ñu daal di leen indi li nga xamantene moy jinjer jinjer mom fokk naane ñëpp xam nañ ko ñëpp xam nañ ko da naka nak des fois ñu télé ñu naan xalé yi bu ñu naan jinjer ak yoy dafa fort
mais lepp li nga xamantene mom for na nga kay nan yalla xamna ne boko nané amna lo xamantene lim lay jural ëlëk yow mi sa do ko xam mu ngi non té nak buñuy wax jinjer manam dañuy def allusion ci li nga xamantene moy énergie énergie manam ki nga xamantene dafa touti katan manam soit amul doole wala manam énergie day joxe énergie en plus fo fu mu mënti nek dal mom day tayal nénañ la nak jinjer dafa nek lo xamantene lu bax la ci walum ci wërgu yaramu doomu adam ndax énergie moy la comme niñ ko waxé nit ki tank amo wërgu yaram do mëna réaliser li nga xamantene moy say rêve kon nak yow mi di doomu adam pour nga mëna concentré mëna liggéey am esprit tranquille lan nga wara mëna utiliser moy lan moy jinjer daf lay jappalé bu bax ci ki nga xamantene aussi mën nañu wax ko xamantene xam nga goor ñu bari des fois goudi gi dañuy lek ay dibi ci goudi gi ñu dañuy tit nan est ce que man buma ko lekke buma teudé est ce que duma def li duma def lé mais nak jinjer dafa ñew indi len solution bi mu ne len kat yow mi nga xamantene da nga lek lu dis da nga xalaat ni kat man bu goudé té ma am ci jafé jafé mën na la indi jafé jafé légui yow li ngay def moy fexel ba am ce jus bu zinzimbre bi nga daldi ko nan boko défé nak lepp li nga xamantene moy lu dis la ci sa bi daf kay daldi waccé ta aussi ñu ngi faral di wax na estomac borom estomac du ko nan mais man dama né borom estomac mën nako nan mais da am ay manière num ko wara nané ndax mëno jël né da nga am estomac nga ñëw jël jinjer non ni mu wéxé da di ko nan su boba peut-être goudi gi bo teudé mën na la indi ay jafé jafé mais liñu leen di conseiller moy lan da ngay jël li nga xamanteni moy sa kudulem nga daldi ko mélanger nga koy jël matin ak soir comme ça kudulem nga jël nga mélanger ko comme ça mu daldi la mëna jappalé ndax tay boko nané non amana mëna doon mëna la indi ay jafé jafé ta estomac dafa nek lo xamanteni liko yëngal bari na mën nga nan lu forox mu daldi ko yëngal mën nga nan aussi lu wex ay kanek yoon mu yëngal ko kon yow mi nga xamanteni estomac am nga ko jëlal mu kudulem nga daldi ko mélanger ci bir nga daldi ko yëngal nan ko matin ak soir boko défé légui di nga commencer gis résultat di nga xamné kat vraiment li ñuma diggal ni may continuer amana bu mu ko continuer sa mëna dem ba sama estomac bi mu daari dañ wa mais nak dañ koy faral di wax sénégalais bala mo xamné limu yor ci réewam baxna mu fekk na tuba bi jëfëndiko nañ te produit nek fi yépp ci réew mi amul amna guuy comme kérok bu mu ñëw néna leen guuy pourtant amul ci amul bitim réew fi sénégal la né te pourtant fofu buñ la jaay guttu ñu xéra sét lañ la kay jaay mais pourquoi ñun ñi fi nek na mënu ñu jël loolu utiliser ko ñun ta ñu xamné exactement produit yi dafa am ay bienfaits ñu daal di ko utiliser ndax yow tay développement buñ ko wax ci réew li nek sa biir réew tant que yow jëfëndiko woko rek du mëna am développement na ñom dañuy japp naan kon ñun ñi amuñu moyen yo xamantene dinañ mëna cultiver manam li ak li ñom ñu daal di ci profito motax ngay gis des fois tuba bi dañuy bayyi seen dëkk ñew fi di investir ci lo xamantene pour juste ñom am seen bénéfice mais nak zinzimbre nak mu ñew nak wax leen carrément que ne yow mi nga xamantene da nga toy yow mi nga xamantene da nga am problème de vision xamna nga tayal dal da ci sa yaram yëngatuul dal boisson buy joxe énergie la dal voilà xam nga kérok ñu ngi nan king da fay joxe énergie mais aussi zinzimbre bi da ci baax baax da boko jëlé lepp li nga xamantene moy ciawarté surtout goor daf koy koy jox voilà lool lañ leen indi c'est aphrodisiaque aussi wa c'est aphrodisiaque dañ koy wax né goor ñi tamit goor ñi teulé dañuy jàngalé yow yaa ko fi indi yaa ko fi indi non dëgg la baax na ci goor parce que dina ko jox ben force bi machallah donc mais nak buñ waxe jinjer tamit dañ koy utiliser naturellement lo xamantene voilà yok ay bagage lolou dama ci insister sa fois rek mu na xamantene boisson naturelle rek bu nekké mëno ko nan kessé mën nga jël sa ben coup de sucre rek déjà sa boko utiliser ak lem bo ci défé lem mën na am sa lolou tamit jangalé la parce que xay bi mo wax man sax amana ñi nga xamantene dañuy utiliser ñi am estomac duñ mëna nan jinjer non dañ mën nañ ko utiliser mais nañ koy jëfëndiko ak lem da nga jël sa kudu lem nga def ko ci nga commencé ko nan donc diko nan matin soir matin soir nga koy def non ko djier amna solo non amna solo trop buñ koy lim fi ba suba duñ mëna jéxal mëna jéxal amna ko tanga dañu mous dé non dañu mous dañuy joggé sen dëkk ñew fi djël suñu bien fait bien vrai que ñom amnañ djinjer mais ñom djinjer bobu ñu am ak ñu suñu djinjer est ce que ben la gëwuma né ben la mais ak djinjer yoy ñu am nonu tollu na ni Sénégal mais ñu suñu djinjer yu yem la yo xamantene vraiment bo ci bëggoon def ben litre quelques djinjer rek ngay rappé man bayina Touba bama ñëwé hôtel Touba bi fekk ma fa né ma ndax mën na ndax xamna lan moy lalo mbet mune ma lalo mbet mané ko lalo mbet mune ma bien sûr je Sénégal xamna lalo mbet mune ma dama bëgg lalo mbet mané ko avec plaisir pour les gens qui ça c'est bien que les gens ça c'est amna yu jar 500 ñu né no jënd ñu 5000 francs la dañ fi ñu parce que ñu ngi fi nek pour xawma 10 jours xawma 15 jours ma jënd leen 5000 francs la lu bëpp indi leen ñom dal bala ñuy ndek
jël seen kuddu laal mbépp yëngal yëngal naan toog tuuti doog a dékki. Ah man tama dem laaj leen lan moo tax loolu, mu ne ma dañoo bëgg a wàññeeku. Gisoo bëgguñu lekk am nañu bëri sénégalais loolu lañ leen digal. Bu ñu naanee yëngalee laalu mbëb bi naan ko, laalu mbëb bi sekki seen bi dina jël une partie nga xam ne tuuti la ñuy lekk suur. Xam nga ne loolu yëpp mu ngi jëm si seen budget wu vacances pour wax la ne tubaab lu mu def am na lu tax lu mu def da koy calculé. Voilà su ko defee duñ consommer lu bëri, lu yem la ñuy consommer, duñu xiif dañu nekk Sénégal duñu xiif ba seen vacances jeex ñu bi. Muy noonu kontaane naa la bu baax baax. Jinjeer am na solo, waxal ñoom jamee la oustaat ñu consommer jinjeer c' est très important. Voilà waa kay mi ngi doon seetlu naa aussi fu ñu ne jinjeer rek góor ñi nañu njëkk a xalaat loolu lu ma jaaxal la yaa oustaat dafa dal. Kay macha allah am na solo bu baax. Xam naa indi na loo xam ne ñun taalibe yi xaw nañ ci xam dara. Ah jinjeer moom xëy na dakaa tënk. Dëkk waaye boo ko doon yaatal. li ci ne kenn xamul nu mu toll. macha allah cawarte googu nga wax moom dëgg la. dëgg la ah dëgg la. bari na bari na kuy lekk mu tëw a rees. jinjeer la. ndax man mii dama koy naan. man moom rek lay naan. man jinjeer man jinjeer laaj rek. jinjeer laaj. waaw man jinjeer laaj rek depuis bi ma génnee ba jàngi ba ñëw daal. dama ko benn naar waxoon. waaye macha allah. jinjeer laaj. ah jinjeer laaj. man kay léegi fi ma ngi koy naturel. maa ngi koy may seeti góor yi. seeti góor yi seeti góor yi. ana seeti góor yi seeti góor yi jinjeer laaj. moom macha allah am na solo bu baax a baax. nii noonu moom saa yu ñëwee wàññi wàññi njëgg ordonnance. day wàññi njëgg ordonnance faatu looloo ko fi indi. macha allah. macha allah am na solo. sant nag am na lu wax sànq lu am solo bala maa ñëw ci fi ma war a jëm bu dee maa ci topp. waaw muy gàmmu ji. fekk ñuy tuub. waaw oustaz. yonente bi sàllaa di sàllam nee na ku dégg ñuy tuub gaawal fekki fu ñuy tuubee ndax danañ la bindal tuyaaba yow mi fekkee kuy tuub. moo tax ki ma mujjee tuubal sama kër keroog dama woo sama waa koñ ñëpp. tabaarakallaaw te ci rajo bi la may dégloo Mbour FM ba dugg ci l'islam. ma jox ko mu nekk taalibi Serigne Saliou ma jox ko Adja Adji Diop Serigne Saliou. ndeysaan mu tudd Mariama ma te ma ne ko kenn du changé tur wi. tur wi baax na ba pare jàll changé. Mariama la dina ko tuddee. yonente bi sàllaa alayhi salaam moo tax ku tuub sax dañ lay teral. moment bi nga tuubee dañuy laaj xaalis. pour wax la ne ñëwal ak jàmm. parce que l'islam dinay jàmm la. kon madame Tambidou loolu mu def macha allah. laay bilaay monsieur Tambidou nga fekk waat ñuy jël tariqatu Tijaniya. ah loolu macha allah te moom moo ko doon joxe ak surtout Seydi Hadj Malick radiallahu taala anhu. kon gàmmu yéen seen gàmmu nangu na. suñu gàmmu nangu na macha allah. te oustaz li ma gën a neex si tuub boobu waa ji tuub mooy que dafa yàgg di ñëw. def na 4 ans di ñëw ci dal bi. pendant 4 ans. musul tuub. ren mu ñëw tuub. waaw booba da doon xool. waaw da doon xool xam naa gis na lu ko doy. waaw mi ngi noonu. moo tax yàlla waxoon na yonent bi laay kiraa fi diin. bul forcé kenn politigal rek. waaw ku gis lu ko concerné day ñëw. waaw am na ñoo xam ne dañ kaa déglu rek dugg. bilaay dëgg kenn du yonent bi alayhi salaam. sallallahu alayhi wa sallam yàlla gën ñu ko bëgg lu. amiin yaa rabbi. tabaarakallahu tey nag ñu ngi indi lu am solo loo xam ne léeg-léeg. duñ ko bàyyi xel muy nawaaqidul wudu yi. mooy lan mooy toj njàpp. lan mooy toj njàpp. waaw lan mooy toj njàpp. xam nga njàpp moom. dañ kaa fa dañoo foog ni kuy julli rek la. waaye nit bu deful dara sax buy génn war na génnaale ak njàpp. dina tax nga am sécurité. ci chayatine yiy dugg xale yi muy daanu. dañ ci mucc. booy dugg ci oto jàppal. booy dem marché jàppal. booy xëy ci rajo bi jàppal. booy ñëw ci télé bi jàppal génnal ak njàpp. rawatina nag booy julli. même jigéen ñi ki toll ci jamonoy règle. nga xam ne cycle am déclenché na. mën na jàpp ci kaw règle. ah. loolu mën na nekk mën na jàpp mën na jàpp mën ngay gis règle ngeen baal man damay jàngale. waaw dëgg la oustaz waxal ci mu leer jàpp ci kaw règle bi génn ak moom njàpp loolu mooy njàppal sécurité sa bopp. ah macha allah bu boo bis bu ñëwee ci wàll règle yi. parce que day toll foo xam ne règle bi dootul règle. waaw feebar la. feebar la am na fu muy toll règle gi mën nga ko gis du julleeg moom. dëgg la waaye kañ la dinañ ci ñëw ci kanam. dinañ ci ñëw tey nag ñu ngi ñëw ci nawaaqidul wudu yi. mooy lan mooy toj njàpp. yonente bi sàllaa alayhi wa sallam moo wax ni bokk na ci li toj jàpp. albawlu. albawlu mooy jàpp ba pare tuur ndox. tuur ndox muy saw. saa yoo jàppee ba pare saf tuur ndox. daganul nag nga ne damay bañ jàpp li toj mi naj saw mi. parce que feebar sax la indi. saw moom bu waree génn rek na génn. waaw kon tuur ndox muy saw. day toj jàpp. wala gaaitu dem toilette. day toj jàpp. war riixu. ngelaw li rëcc génn ci nit. mu ngelawal day toj jàpp. wal masyu. mooy avant nit ki di tuur ndox am na liquide buy génn. day toj njàpp. gannaaw tuur ndox muy saw. am na beneen liquide buy génn muy masyu day toj njàpp. bokkaat na ci lay toj njàpp. ak nawm muy nelaw. nelaw nelaw yu diis nag lañ wax. maanaam
am nga 30 minutes ci studio bi waye nelaw nga fi ba nit dugg jël commande bi tal kilim bi fay yego ko mais 30 minutes rek la mais xam nga guddul waye 10 na nelaw yoy bo yewo japp gëna woor bokkat na ci li tej japp moy nelaw yi nga xamne da gudd lol waye da 10 lol day tej japp bokkat na ci li tej japp al ighma'u muy xam crise bo jappé ba paré crise bo juggé bala nga julli da ngay jappat bokku na ci al qublatu bi nak leg leg mo xawa am outé al qublatu moy phone phone jigen budé ko goor leg nak dafa am ñaar dafa am accolade ak bisou da oustaz yow xam nga yoy yeb wa tamit nak oustaz xam nga accolade tax bisou xam nga différence wa bokul wa ba xam nga accolade leg leg djebi ak djebi meun nañu tégenté lex bi ak lex bi meun nañu tégenté waye tuñi ci lex bi tuñi ci gemmiñ jappalo toj ah mané kon man dañ toj japp tok di wirde nak wa leg bu fekké nak benen bi moy ni bokkat na ci li toj japp parce que leg leg jigen ni nga gis ko xamné damay japp ba paré setam tok ci pot wala domam né ko kay lap ma ngeen dal ma damay jangalé deugul oustaz waxal waxal rek juk bi ngay juk dem lap xalé bi ci pot bi dul japp a tojuko mais nak damay deg ñu nan nok lool day toj ñap bu ñu da ngay jappal li toj ñap ci nit lay jull ci nit lay jull yima la wax ni yep muy tour ndox dem toilette mandi crise fon jigen ak laal jigen bi ngay laal jigen bi intention bi la intention bi parce que innamal a'malu binniyat yalla yeena lay att deug la bu fekke da nga ne nako ci laal pour am plaisir boko ci amé boko ci amul jappalo toj jappalo toj na bokkat na ci boudé gor la nga japp ba paré sa loxo yi bir loxo bi lal sa zakara day toj japp moy awra bi yi ni bu ci lal awra bi day toj boudé jigen boudé barama mo dugg ci bir sexam day daldi toj japp bokkat na ci li toj japp moy a phone jigen wala gor ak jigen fonante japp la day daldi toj budé cangay nak buñ ci ñëwé à dimanche bi li ñëw dina la wax nan lañuy sango farata légui nak tay li la né won nañ ko indi pour ku jappati lu la dal ci yi rek nga xamal sa japp lolu toj na waye bu kenné fek julli ma waruma japp nit da war di japp fu mu tollu oustaz tam dina ñëw ci team parce que ñin ñangi team té xam ñu ni ñuy team team gëna yox mo gëna compliqué té team matul 3 secondes waaw team lu graw lu indi muy team lo xamné luñu warona jang la mais nak tabarakallah xam nga téré bi dafa wax ni wa yahramu alayhi an yaf'ala fi'lan hatta ya'lam hukma Allah fihi dafa aram nit di tatoni lis diina ji amul tatoni lo ci xamul dang kay laaj ak kèn du ko defé nim la neex kon japp ngo ko am règle mën na japp ku set mën na japp ku setul mën na japp bi aram nak ma danel yonenti bi ni ku julli ta tay ko ta amo japp yeufeur nga man salla bi ghayri wudu'i amidan mo si banaru lay kon japp dal warna ku ne bu ñewate nak ñu dem ci team wala ñu dem ci ngaay farta parce que team mom 3 secondes sama tako 3 secondes matul team bay mais team da bu ne ken amul lu muy lacc wala japp mi ñu do ñu dooro collectif inshallah rabbuna jamilula dam loy lacc ci japp yaw sa amna solo donc dañ fi féliciter ci xamné indi na ko donc comme waxtan la di gëna yaatal bu baax baax deug la donc ñiap mom sa su ne comme peut-être niñ ko mëna waxé ki nga xamné japp na mu def dir ta demul julli ji waaw lolu mom est ce que mën nañ né toj na wala tojul wa xam nga julli peut-être sentir aussi dara dal si julli dañ kay gatandu da ngay japp avant waxtu wi do xaar ba waxtu wi jot nga do japp ah d'accord julli dañu kay japp bu doon team nak may ñu la nga team di xaar waxtu wi okay team fi ngay team ngay jugge kabar okay team ak julli gi dañuy takalo mais instant bi mu ñe 14h jotagul 13h demi mën nga japp préparer pour 14h dagan na mais ci digënté 30 minutes yi yi man wax ni yépp dara dalu la ci reccelé wo touro ndox lalo jigen fono jigen ko criso mandi wo jinné saddu la lalo sa awra yépp dara dalu la ci ñappulul mën nga julli ci ak mom wa kay lèr mais lula ci dal légui nak mu dess moy ma danel Siri Jamil ñew moy ban ndox lañuy jappé wa kay ban ndox lañuy jappé da melni Sir la lolu bëggono laaj amna solo ban ndox lañuy jappé moy ndox mi nga xamné dafa saf ordre gel ba upp japp na jappul bu fekke satala gi dafa tege ni xale bi jël ordre gel bi sorti ko ci satala gi ndox momu jappatul mais bu fekke bi mi genn jugge ci sen eau dafa inda parce que leleg ñu da inda le xetu ordre gel bu for wa kon ciosan li
dafa and ak mom dara neeku ci bu fekke ndox mi dafa tege diw liñ soté ko ci wala parfum ndox momu jappatu xet gi du changer ko couleur bi du changer ko goût bi du changer wu ndox momu nak mom lañuy sango mom lañuy jappé buñu delsi waté nak wax nan lañuy jappé buñu ñëwaaté wax nan lañuy foté parce que ñu bari dañuy jamb waye fotuñ ah ñu gis na ko dé ño xamantene wax dëgg yaal dañuy jamb waye fot defuñu ko mi ngi nonu ah ya oustad tay contane na bu baax ndax ci li nga indi parce que comme li nga wax nak né luy toj ñap moy li génn ci doomu adama moy toj ñap mais du lo xamantene dang koy laal donc li ngay laal tojul sa ñap man musna dégg ci ben émission waji né même bu féké da nga dem lap xalé sax sa ñap toj na té man dama daan dégg ci lima jang man li génn ci yow comme niko oustad waxé lolu moy toj ñap donc mu ngi nonu contane nañ la bu baaxa baax xamna né bu ñu ñëwé après ñu ci sangu parce que sangu farata aussi du bari na ay façon li ñang kay def té xamulo ban mo gën ak ban mo gënul donc lolu yépp c'est important barni jigen ju fébar dila jambat bop ñak ca ngaayal farata mo koy jël té ku ci fébar kenn mu la xat képp ku ci gis mbax ba set bala nga def dara da nga wara sangu farata bo sangul farata jinn dina am ci yow accès moy xalé yi ngay gis ñuy daanu ñak ca ngaayal farata la motax fi dina fi jangale nan lañuy sango farata inshallah bu nexe ya lolu dimanche bi di ñew la ñu top oustad mel sen diko wax shukran nak ya oustad vraiment hein contane na encore une fois bu baakha baakha baax ci lolu nga ñu indil xamna dañuy daw dem service commercial rek delu ci wat andak jamil bu indil ñu xibaar yi waaye mi ngi non xana delu ci wat rek ci suñu émission tour de table jaajeufal oustad ci li nga xamantene indi nañu ko tay muy japp donc c'est très important amna ño xamantene ay mak yo xamantene ñu ngi ay julit lañu tok mënu ñu japp man gis na ko xamantene day julli don mak loxom yi genn ci biti oustad lolu tamit di nga ci ñew mouray bi na jot mais ko xamne sa yaram sa genn walu loxo yep mi ngi ci biti fi le mouray bi wara tollu ci don nga nek mak ma gis ko ti waawon lolu xam nga neexu la xol donc mi ngi nonu ñuy selal bu baakha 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 baax oustad lolu moko fi indi jaajeufal naara bu baakha baay oustad ismaël sen xamna damay daw rek ndeuk mbeuk jamil rek nek ay te mu ñew indi ñu xibaari ndax xamna xibaari tay départ bi du neex xarama triste ma triste bala dara di xew jërëjëf madame Goudiaby donc ni nga ko waxe rek non lañ koy defé aussi doré ko ak gal ba nga xamné nak néméku nañ né ci wax Dakar yi lañ ko daldi gis ñu bari nak japp nañ né aussi gal gi nga xamné wa mbour ak wa kafantine mom lañ doon wër ndax suñu mbokk ñoo ci nekkoon ñu japp né gal bobu lé donc ci li ñu mëna wax rek ci xibaar yi lu tollu ci fanwéri doomu adama gis nañ leen fofé waye anduñu ak bakkan manam dañoo faatu tay waar ña nga xamni nak ñoo ca nek ñepp dal né nañ faatu nañu donc ay napp kat ñoo leen gis ci wax yoyu le donc avertir ñi nga xamni itam ñoy wa marine ba wa marine dem fofé donc wa mbour bokk nañ ci ñu leen ci jall bu baaxa baax amna ay wa mbour amna ñen ñi nga xamni sax confirmer nañ ko d'ailleurs ni wa mbour ñom bokk nañ ci lolé nak nek tiss bo xamné ñepp ci ñepp la dal suñ fa joggé batay dañ fay dess sax ndax itam ci walu mbëk mi lañuy wax la migration irrégulière nek phénomène bo xamné nak doyna war ñi nga xamné aussi ñoy les forces vives de mbour askan wi yépp bawuñu kenn ñom itam jogon nañ def dox bo xamné nak kenn du wax mon une marche silencieuse mom lañu defon ci samedi galep wessu ngir ñaawl li nga xamné rek mom moy mbëk mi ñuy waxtané donc ndax ay doomu mbour yu bari dañ koy def donc ñu bari aussi ñu gis né dess nañ ci geej gi té li su continuer mara daytali dina don lo xamné aussi dina metti lool ci biir Sénégal ndax ndaw moy yoré réew ëlëk donc loolu ñu war ko gëna mëna soralé taxna itam bu ñu défé li nga xamné rek mom moy marché bi wutali préfecture jébal ko li nga xamné itam moy mémorandum bi ñu xatim ci lépp li nga xamné nak soxla nañ ko ngir rek préfet bi ci bopam daldi jox li bobu le bataxal wala sax document bi nga xamni bind nañ ko yeggo ko ñi nga xamni ñuy kilifa yi rew mi ñi nga xamni nak ñom la fi yalla tek
su ko défé ñu mën ci out ay solution ngir dëggal li nga xamni nak mom moy li ñuy bañ muy mbëk mi ci nonu itam ki di préfet bi di Amadou Diop mi nga xamni mom lu yagul dara la fi ñew la fi ñewa Amadou mom itam dal na ci jël cadeau xam leen ni dal li ñu def rafetlu nako bu baax baax ta sobe yalla ak yonent bi dina fexé ba lepp dal di yegg ci nga xamni ñuy kilifa yi ñu xol nga xamni non lañuy def ba rek mëna xex li nga xamni mom moy mbëk mi madame Goudiaby suñ ci joggé dañuy ñëw ci walum jàng mi jàngal mi ndax xam ngeen ni nak école légu tiji ta lolé tax itam ñu doxantu won ba fi nga xamni mom moy IF Mbour 1 fofé nak ñuy waxtané li nga xamni jëm na ci accès à l'éducation ndax gis nañ né aussi don na lu am solo jamono ji nak nekatul jafé jafé ndax ci cadre yi ki nga xamni mom moy Mamadou Diop di plan Mamadou Diouf di planificateur ba nek ci IF Mbour 1 xamni nan ni donc li nga xamné mom moy accès à l'éducation nekatul jafé jafé rawati na fi ci diwanu mbour ndax taux biñ doon manam pourcentage bi nga xamné ci lañ doon xaré wéssu nañ ko plus de 100% lañuy am ci xalé yi nga xamné ñom ñu ngi ñew bindu ci OCI mais la cey am jafé jafé nak moy le maintien manam li nga xamné nak mom moy fexé bañu dess ci l'école ba yegg CM2 mom moy jafé jafé ga non itam xam li na né lu tollu ci 50 ba 65 ñu yegg CM2 ñu yegg CM2 lolé don na li doy war lu doy war ba suñu sañon dal ñu ñaax parents yi ñu gëna xolaat bu baaxa baax taxaway boobule lepp li nga xamni tam moy tax ñom seen jang du mëna continuer ba yegg ba CM2 ñu dal di koy éviter ñu gëna gor gor lu bayyi xalé yi ñu mëna dem jangi donc li lañ leen indi wol madame Goudiaby ma sha Allah amna solo bu baaxa baaxa baax xamna ne buñ ko buñ doré ci li nga xamantene mom moy ki bi rek mbëk mi rek wax dëgg yalla suñu xalé yi dess ci xawmoon ni sax gal gu mujjé gi ay wa mbour amna ci donc mu ngi nonu xalé yi dal xawmoon nan lañuy def ba canaliser leen rek ba ñu tok fi nga xamantene mom moy Sénégal donc lolu amna solo bu baaxa baax delu wat ci mbëk mi ak marché bi xam nga ne lolu amna solo tamit marché silencieuse bobu nga xamantene wa mbour defon nañ ko donc amna solo bu baaxa baax comme limay wax tam di wax rek xalé yi nañ leen wutal ay keuyit sa dom bu juddoo jour bi muy juddoo yow xam nga kan ngay tuddé sa dom muy goor muy jigéen bo démé xam nga ki ngay tuddé sa dom sa jabar bu amé dom le lendemain bayil bu lijeenti affaireu ngenté demal nga def déclaration demal déclarer sa dom bala muy egg ba sem deux muy am problème pour def examen leg leg nga gis xalé bu dem ba bac sax am problème pour def examen té day nek souvent day nek ay xalé yo xam dañu intelligent donc na parents yi di veiller ci lolu di jappalé xalé yi di essayer comme li nga wax nak maintenir xalé yi à l'école c'est très difficile di nga gis ko xamantene xalé yi dañuy mën ëpp doolé sen ndaye ak sen baye duñu nango dem jangi ci donc au fur et à mesure xalé bi di def non ñom bu jangé tuté dañuy décourager ñom parents ñoo ñëk décourager démissioner baye xalé bi mëna dem jangi ñu né jël sa doom dem yob ko mu def métier fekk war na mëna jang ba paré bala muy def ji métier ah mais nga jël sa doom yob ko na dem def ji métier d'accord métier baxna mais dafa am période bo xamantene mom lañ koy def fan la wara wa bala ta muy dem def ji métier donc amna solo bu baaxa baax jamilullah xibaar yi am solo bu baax ya oustaz wa kay xamna ne mom xamna ne bo muy tulik fa lañuy jaar rek gannaaw bañ ma joxe sama bagage yi rek ma wara jël li nga xamantene mom moy les pharmacies de garde ak les heures de prière rek ah ma mën ko dictel suñu mbokk téléspectateurs yi mais oustaz bala lolou dama lay bayyi rek nga yëkëti ñaari cadeau ba ñetti cadeau rek ci li nga xamantene Jamil wax nako ci mbëkk mi nga xamantene mom mo dal ci suñu kaw ak xalé yi nga xamantene ñu ngi top gaal yi kay barakallahu amna solo xibaar yi ma sha Allah rawati na nak di yëkëtal ay cadeau ndial di jaalat wa mbour suñu doom yoy nga xamne yalla def nañu ëpp ci ñoom des nañ ci ndox mi ñi ngi wax baat bi yalla wax ni bu ngeen ñaké wax leen ko muy inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ñaan nak yan ko fi yalla yemalé tabarakallahu ta yalla may leen bañat ta seen yaakar lañu uti woon muy yaakar yalla def seen bammel ne ci ndox mi yalla ajjere di seen waccu way way ñi ngi gëna talal loxo rek tabarakallah way juri ñu gëna bayyi wat xel xalé yi indi nga lu am solo muy leg leg nga gis way juri wo xamne
xamné day amel ak doom ci walu keuyit muy diko déclarer njang domam yonam nekku ci école baangi ubbi ku wara inscrire nañu inscrire ku am problème keuyit nañ télé juk ci yow nañ fexé xam école doomi xam sen doomi yene école lay jangé yoy ay ak la yo xamné warna wayjur ci dom ku anfusikum wahlikum nar kon wayjur yépp ni xontu waré dundal waré non lu gungé xalé bi waré kon ñi ngi jaal wa mbur yépp ñaan yalla yanna yalla yërem ñoñu dem yanna ko fi yalla yémalé nak tabarakallah wayjur yi amnañ ci solo waxna ni wayjur yi xalé bu ne ci kër ta amulit ki wara jitu na jitu rek buñu jital rak bayyi mak xalé yi lék lék dañuy désespéré mo waral lék lék dañuy nan luñu am baxna way ñomit nañ amaat sago dal rek xamni fek yaangi dundu dara wessul mala ko jaay dara wessul bibi fatou am ngi non lim indi mom vraiment amna solo trop ndax bo gisee ñi di dé ci geej jëf dama japp né dañoo amatul yaakaar ci réew mi ndax ki nga xamantene sa réew nga nek nga am fa yaakaar xam nga né carrément kat man buma commencé li buma défé li kat dina ma yobbu fu kawé kawé kon su boba do jaar ci gal yi nan damay dem ba lenen di la ci fekk mais nak comme ni ko wax ndogalu yalla la nañ leen ñaanal rek yalla yërem leen taxaré leen aljana amin ya rabbal alamin mu ngi non ñew rek ci suñu pharmacie de garde donc du 21 septembre au 27 septembre donc pharmacie mohammed sallalahu alayhi wasallam dina nek dégar mo nga fele ci grand bourg ten bi à proximité de la clinique mamadou sy numéro téléphone am di 33 957 0945 pharmacie saybatou itamit dina nek de garde mom tamit pharmacie saybatou route de lek de kaolack face arrêt car on 4 numéro téléphone am 33 957 51 70 76 moy numéro téléphone am suñu de prière nak ñu le fajar julli nañ ko ci 5h44 subo dinañ ko julli nañ ko ci 5h59 tisbar nañ ko julli ci 14h15 17h lañuy julli takusan manam julli nañ ko ba paré jëmmal timis rek di war ko julli ci 19h15 geewé nak ñukoy julli ci 20h15 donc fa lay jaar rek dello wat carte fa carte gui fatou nek acca fatou tagato baangi non budul tagato merci beaucoup madame Diabé ah vraiment mom contane nañ di nuy ñi nga xamantene mom di len jaajeufal bu baax mo ñima bokal plateau bi mais aussi di jaajeufal ñi nga xamantene moy cameraman ni chaque jour dama kay wax ñom vraiment liguey bu rafet lañuy def nga tok fi nit taxaw di la defal liguey bu set vraiment koko dang ko wara ñaanal ko ñu ngi leen di ñaanal liñu yootu ak liñu bëgg yalla leen ko yalla defal mu nekk lo xamantene lu leen jegg la te yalla nañu yalla mussal ci seytane ba li jëm ci kanam mu gëna dem ci affaire yu kawé kawé amin ya rab amin way kay mi ngi doon yaw stage aha xana taggo rek budul tag takaliko ñaan yalla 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 won li wat ni jamm ñaanal yalla mbuur aada jidi kankoro ngi yalla jeex ci jamm no violence la paix jam rek yalna ci jam ñeek mujju ci barke yonnti bi ali salatu wassalam wa kay mi doon contane la bu baax baax ya oustad wa oustad dafa am bes bu digmal bes bi nga digmal defé naane war nañ ci war nañ ko fay faay bu baax baax dina am plateau spécial pour bes bi wa muy le 9 novembre wa muy 7e édition bi may delu li ñukkel sayyiduna muhammad sallallahu alayhi tabarakallah ci ma nga non dal bu gëna jégé ci dinañ ci gëna waxtaan waye le 9 novembre mburu dal oustad dina yëngu inshallah bu sobe yalla wa kay mi ngi non jëmit tagato baax mo gudjabi jeureujeuf di contane bu baakha baakha ci ñep nak ñu bokal plateau bi oustad machallah bes bu ñu ngi koy xaar aussi bur dina yëngu comme ñu ko waxe bur dina yëngu de fatou jeureujeuf amna solo li nga indi également di contane bu baakha baax ci madame gudjabi ñu contane nañ la yëtam bu baax yajeufal nañ leen lu baax les hommes de l'ombre les femmes de l'ombre les femmes de l'ombre ay jambar lañ machallah yalla na yalla xeb doli jeure ngeen jeuf kon ba benen yoon inshallah ci seen émission tour de table machallah Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Angélique. Happy birthday to you. Anna Gatobi. Gatobi, amna chocolat. Gatobi, amna chocolat. Gatobi, amna chocolat, Angélique. Gatobi, amna chocolat. Checha corinache lolu italien la happy birthday ma choupinette difa jaar di souhaiter un bon anniversaire à tous les natifs de ce jour dont Angélique nous les souhaiter un très bon anniversaire di ñaan yalla nga dundu xalé yaru xalé tay xalé xam say yaay xalé xam say mak xalé bu baax nga xalé bu yaru nga xalé bo xamne dox ndank wax ndank fi ci studio bi ken jepiwula waaw mi ngi nodu ken jepiwula de waaw
mi ngi nonu même bo demon sax ci télévision Dakar ñu fekk la fa fété fa sañu sa anniversaire déllu ci waat waay kay mi ngi nonu akay gëreum sante bu baax mbokk téléspectateurs yi gëreum leen bu baaxa baax Aïcha fi lañuy jaar jox leen rendez-vous à la semaine prochaine inshallah fi amanillah.